waaw salaamaaleykum mbokki wàllu wolof Babacar Diop moo leen di nuyu di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal jàmm. waaw dafa am baat boo xam ne wolof yi yëpp xam nañ ko ci dégg-dégg am na fu ñu koy jëfandikoo waaye li ma koy dégg ci yeneen wax yu dul foofu may bëgg a wax bariwul mooy joote yokk joote. du ma faral di dégg wolof di ko jëfandikoo feneen fu dul foofu lii de moom yokk joote la du ma sax dégg ñu naan loolu koy joote la kon joote boobu daal bëggoon naa ñu wax ci tuuti rek man dama ci am lu ma war a wax xam na danaa ci wax incha allah defe naa mosoon naa ci wax sax ci émission mais damay bëgg keppaa nga xam ni ñoom wax dëgg yàlla ay gëstukat lañu du ñàkk lu fi génnee day gën a set day gën a leer mooy ndax am na foo xam ne fii danañ fa jëfandikoo baatu joote ci wolof te du bokkul ak yokk joote. waaw xam naa liñ ci yokk sax tooñ pël yi naan yokk joote jàngi pël waaye joote daal bëggoon naa xam ndax am na feneen fuñ koy jëfandikoo ndax man nga ne loolu de joote la wala bul fi indi joote ndax ku ne xam na lan mooy yokk joote. xam nga yokk joote mooy doon waaje defar far yàq. waaw maanaam dugg ci loo xam ne mënuloo ko nga far ca yàq mu ne yow dina nga def yokk joote la baat bu am solo la waaw jërë ngeen jëf. joote daal mooy problème bu am yokk joote mais nga dolli problème ba xeetu del dégâts xeet yooyu dégâts daal lay gën a tollal. waaw dégâts dëgg sax mooy kii def nga dégâts de mooy def nga joote yokk nga joote mooy dégâts bi gën nga ko yokk. waaw jërëjëf sëñ Abdou Khadre ci foofu nga waxee ci joote moom xam naa ni safaan la moom safaan lay doon li ma jaaxale lu tax olof fenn kese ngay dégg ñu wax ko loolu de moom yokk joote la wala yokk nga joote di lu tax duñ ko jëfandikoo feneen furul foofu jaaxal na ma foofu kese laa dégg ñu koy wax te joote ab baat la boo xam ne boo ko bindee day leer nañ ci mbind ci dégg muy baat boo xam ne joote la lu tax duñu wax am nga joote wala dégg naa joote wala nangam ba pare indi joote jaaxal na ma waaw jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu maa ngi siyaare mboolem kippaanga wala wolof gi di teg lu bi ci loxob Seydina Jiili bi siyaare yéen ñëpp. toor mën naa nekk olof yi daan dañ ndax olof am na baatu toor olof am na picc boo xam ne da ko daa tegale ñaar daa baamtu ñaar yoon toor muy picc ba muy toor olof am na ko li ko toor amee toor am na ko olof am na ko olof dafa am toor daa am picc bu wax toor olof am na ko kon olof am na baatu toor waaye dafa nga toor nag dafa nga toor soo ko doon man naxee di topp baat ba cosaanam ci tuur rek nga bàyyi ko tuur li nga def daal lu ñuy tuur la du lu jàpp dafa daaw tuur des fois dañ koy tuuree nga dañ koy tuuri lii amul njëriñ waaw maa ngi wax waat yuy tuuri la amul njëriñ voilà foofu la waxoon topp cosaanam foofu lay yibbi jote nag boo ko toppee ñaare ci jote lay yibbi ci jote waaw ñu jote boo waxee wax yu jar wax joo xam ne mën naa tax a liggéey jote waaw jëm ci joo xam ne bu jëf ji mën na indi ak jote ñu def koy joote waaw baat boobu tam pël am na ko waaye di ko olof amee waaye boo ko doon topp ci xam tey foofu lay jógee waaw loo gis olof wax ko rek bu woyefalee bu jëlee baat woyefal ko bu jëlee baat yett ca baat da koy woyefal ba yow mi dégg olof dëgg-dëgg baat bu njëkk ba doo ci bàyyi xel waaye boo doon topp tey toor tey ci tuur lay jibbi boo doon topp tey jote tey ci jote lay jibbi waaw yooyu yëpp da olof ko moom olof xam na ko doo ngeen def. salaamaaleykum Seydina Jiili noo ngi siyaar bu baax. pël nag xam nga toor ci Sénégal moom aw ŋàññ la. waaye pël nag toor ci moom aw tagg la ndax mooy tooroodo
mooy pël yi nga xam ne ñoo gën a set juddu dañuy wax le tooroodo mooy toorobe waaw ñooñu mooy toorbe mooy ñi nga xam ne ñoom dañoo weex tàll dañoo set juddu noonu la ko pël tuddee waaw bokkut ak nag toor bi nga xam ne ñoom aw ŋàññi la bokkuñu Sénégal bokkut ak olof yi waaye bu dee pël moom bu dee ANCAR tooro dañuy wax yow kat ku set juddu nga ci pël yi gën a sell ci nga bokk mooy tooro do. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi képpaango bi noo ngi nuyu ñëpp di nemmeeku ñëpp di jégul itam gëj gi di jaale Baye Mbaye Guèye Sylla ci magam jooju fi bàyyi ko yal na ko yàlla yërëm te jégal ko dëkkal ko ca àjjana ya gën a kawe jégal mboolem kilifa yi bàyyi ko itam te dafa leen aafiya may leen dund gu taxe ci àjjana ya gën a kawe waaw danga xawoon a gëj nag fii lool di ko jégalu bu baax itam di ko waral nag ay tànk rekk la ma amoon nag benn laaj boo xam ne maa ngi ko tibba ci laay ji ma gis léegi wala tabarruj na tabarrujal jaahiliyatil uula maanaam baatub tabarruj ci wolof nuñ koy waxe ak itam ndax am na lum jote ak baat bi ñuy wax baraji ndax wolof danañ wax léeg-léeg kii dafa bari lu muy baraji wala yow looy baraji nii may laaj ndax xam nañ lu leen jokkale wala déet ndax day baatu boppam boo xam ne wolof la wala dafa am jote ak baatu barab bi ñuy wax at tabarruj jërëjëf ñoo ngi nuyu ñëpp nag di nemmeeku ñëpp yal na yàlla barkeel liggéey baax na ñu yendu jàmm. jërëjëf tubarkalla xam naa tabarruj nag ak baraj moom jàpp naa ne bokkuñu ndax baraj moom xeetu dugg ak génn la nit mën nay dugg ak a génn fekk muy kumpa ñeel ña ko xamut mën naa doon dugg ak génn ci lu baax mën naa doon safaan waaye tabarruj nag xeetu xenjaw la xenjaw du taaru waaye xenjaw mooy fësal taar bi nga yor ci ay jëfiin ak i jumtukaay ak i waxiin ak i doxin bu ci udalee mooy xenjaw dafa am yaar nag dafa am xenjawu goo xam ne ki koy def day ubbi taar bi ko sa borom jox ngir fësal ko ci kanamu kim ko war a fësal am xenjawu goo xam ne borom da koy def ngir ubbi taaram ngir bégal ca boppam ak ña seen yoon newul way réer yi nag seenu xenjaw ñoom dañ ko daan génn ci biti ku nekk am ca yoon ñu koy xellentoo ak di ci bége di ci bégale loolu mooy xenjaw goo xam ne dafay dem ci way réer yi bu ngeen munta ñàkk a xenjaw it def leen ko ci biir te wan ko ki ko moom kon tabarruj ci wolof mooy ak xenjaw xarim waaw moom laa bind noonu barke moom du wolof maanaam barke day tekki ab dayo barkeel mooy lu dayowu nit saa yoo ko ne yal na nga am barke day tekki ne yal na nga amub dayo ab dayo mooy lépp lu kawe ci nit ki loo xam ne day yëkkati wàlle léppam day yëkkati jëfam yëkkatiw turam yëkkati askan wa mbokk yëkkati léppam aw ñàkk mën na koo joxe ci njaar ko fan ko war a jaar ngir jëmmi sa borom xam-xamit mën na koo joxe bu ñor xomm bu ñu delloo ci yàlla kon barke mooy dayoo barkeel mooy loo am muy xam-xam mbaa am nga delloo
ko ci ki la ko jox muy sa borom ba mu dayool loola su boobaa mu dayoo waaw dafa am lu ñuy wax ab day mooy mooy sësuk mbir lu ci nekk lu nekk rek fa mu sosu loolu mooy ab dayam ci day boobu ci la daytalu tëggoo mooy daytalu mooy topp mbir ba fa mu yem ab day mooy yemukaay ba day bi yemukaay ba daytalu bi topp mbir ba fa mu yem dayoo bi mooy lu yëkkati ku jëm ci day waaw kon day bi dayoo bi daytalu bi kon yetti yëpp ñoo bokk tëggin barke nag li tax mu mën a tëggu ci baatub wolof barke dafa dellu ci sakkan gisuñu boroom sakkanal mbir nga xam ne kenn xamul fu sakkan dencu maanaam da ngay xam ne lii sakkan na rek waaye fa ca sakkan ne xamoo ko waaye bis boo ca jubloo rek sakkan day dikk taxaw kon gis nga ko kon barke buñ ko doon niral dañ koy niral ci melaw sakkan loo xamante ni nii day doon lu tuut waaye day jekki-jekki ña gànn doon lu bari kon gis nga ko am bu barkeelee borom dana ca dimbandiku man cee dimbalee ca lépp day dellu ci kooku ko jox ndax barke day mucc ci day sakkan ba na ko mucc ci saytaane loolu mooy barke mbir lu mu sakkan li fekk saytaane nga cee am jër rek loolu tuddul barke ak bari la tudd rek bari ak barkeel nag du benn bari moom mën naa lamboo lu ni ci àdduna barkeel nag day set kon xam-xam bu barkeelee boroom da cay mën a jaamu boroomam kem nam ko xame lépp day dellu ci ak jaamu muy xam go ànd ak topp am bu barkeelee boroom da cay mën a jëf lu koy jural ngërëmal yàlla ak dund bu barkeelee boroom da cay mën a jaamu yàlla di ko wéel diiru dundam kon gis nga ko. salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi siyaar ñëpp maa ngi dégg ñëpp macha allah amoon ñaari laaj yu ma bëggoon rek ak leerlu ñu tàggaleel ma lan moo wutale njort ak foog ak yaakaar waaw lii de njort naa ko lii foog naa ko ak lii yaakaar naa ko waaw bëgg naa am xel ci lu leer lan moo leen wutale bu baax a baax ak lii di wekk ak tin ak ragal waaw ñett yooyu itam bëgg naa daal ñu jàppale ma ci ma xam lan moo leen di wutale incha allah jërëjëf. waaw salaamaaleykum sëñ Cheikh macha allah bi may déglu dafa am lu may leerlu bu fekkee dégg naa kon ndax mën nañoo wax ni dayo mooy daraja ndax benn lañ wala déet maanaam bi maanaam li ma bëgg a wax mooy comme ni ma déggee barke ni nga ko indee ci ay leeral. waaw barke di loo xam ne dafay indi dayob mbir yëkkati ko waaw ma may laajte ndax kon maanaam baatu barke boobu noonu niñ ko tekkee ci muy yëkkati dayob mbir mi ndax mën nañu wax ni donc barke moom mooy méngaloog li ñuy wax daraja ndax comme ñu naan daraja dafay yëkkati ko wala dayob bi dafay yëkkati ko maanaam am na barke daal mbir mi ndax benn la wala déet. léegi sëñ bi maanaam barke muy barakatu daraja muy darajatu maanaam ni mu amee ko wuute ci làkkam noonu la amee ci wolof maanaam bee moom man ab dayo laa ci xam daraja man cër laa ci xam cër nag dafa am ñaar ci wolof dafa am cër bi nga xam ne bu ñoo doon saam di séddale nga war a jël la nga moom loolaay sëb cër waaye dafa am cërub moomeel bu nekk ci nit ki boo xam ne suñ borom ci boppam moo ko bind mooñaale ko ci jëmmi nit ki muy ab cëram loolu nag day xar kanamu ci jëmm ji ci léppam nga xam ne fu mu taxawee ñu xam ko nga xam ne saa bu nekkee ci biiri jëmm danañ xam ne keekat dara jaam ji ko suñ borom jox muy ab cëram ma nga ci émission
gis nga ko ndax loolu daal mooy daraja kon daraja mën naa tekki ab cër barke tekki ab dayo waaw kay jërëjëf sëñ bi ci diggante jortu ak yaakaar ak foog waat yu jige yoo la ba noppi amuk wuute yaakaar day tënku ci ak xam nit warta am yaakaar ci lu mu xamut waaye nit mën naa jortu ci xelum boppam ak xalaati boppam ba tëgg ko teg ko jàpp ko benn muy lu rafet mbaa muy lu ñaaw kon gis nga ko foog mooy ni nga jàppe mbir mi moo tax bu ci udalee ci foog rek day tàqale yee ndax foogu maanaam mbir bu dee ñëw nga foogu ko maanaam jàppe ko jàppin woo xam ne ngir bu dikkee ba xam ndax day dikke jàmm am day dikke ay loolu bu ci udalee ah diw mais di ñëw day xaw ma nu muy dikkee waaye boo nga foogu ko de nga jël aw yet teg ko sewet nga genoo ko bu fekkee jàmm ko tax a jóg wala leen loolu mooy foog gu udal kon ni nga jàppe mbir mi jortu li nga tëgg ci sa xel mi ba tëral ko def ko dëgg yaakaar li nga sukkandiku ci xam-xam ba am ca firnde sañ caa yaakaar kuy liggéey ba weer wi war a des ay fan da nga yaakaar ne dañ la fay waaye doo ko jot ndax bu boobaa loolu raw na jot naa dañ ma fay déedéet ku liggéey ba weer wi waaja dee nga am jafe-jafe ñi nga doon liggéeyal bañ ne la demal nga néggandiku la nga fa jotoon a liggéey mën ngaa jot ne dañ la ko fay ndax léeragul ba xam li nga fa lijjanti la nga fa def ndax ak pay dana yell ci yow wala dañ lay dàq noonu wala dañ lay teg ay daan kon da nga koy jot rek waaye ki liggéey ci amul benn jafe-jafe fa muy liggéeyee bu demee ba weer des ay fan moom dana yaakaar nañ ko fe ndax yaakaar yi ci xam-xam la ko teg mooy liggéeyaloo nañ ko liggéey na ko teg na ko ci aw yoon te ñi muy liggéeyal ñi ngi dund kon dana yaakaar ak pay loolu xam-xam la kon moo tax bi bàkkaar di dikk dalul ci li ëpp ci yaakaar dalul ci li ëpp ci foog waaye li ëpp ci jot la ndax jot borom da koo tëgg ci xelum boppam ak naas luy boppam ca tëggu ko ci xam-xam moo tax jot moom dafa dëgërut rawatina nag bu dee lu ñaaw teg ci léegi weeg moom dañ koy def jëmm joo xam ne dafa am lu mu yiire jëmmam ci ay meloom ak i jëfinam ba wut aw dikk wuñ ko dul ñaaje ku ko am rek ñu weg la kon képp ku bëgg ñu weg la da ngay fexee wegu nag mooy xam li la war sa digganteeg ñi nga ko war a jëflanteel ak li nga ko war a jëflanteel ak fi nga ko war a jëflanteel ak sa jëmi bopp ku ko am rek wegu nga te ku wegu rek ñu weg la tin mooy li nga amub cër ce am ku dëgg yay nga sañ a ñaan ca cër ba ngir ñu sukkandiku ca maanaam rotal li ñu waroon a teg ki dëgg yay man koo bàyyi mu dem loolu mooy tin kenn du tinu foo amulub cër su boobaa ñaan lay tudd sëñ Abdul Xaadir bu fekkoon ne dafa am ku ñëw sàcc këram ma amub cër bu ma séq ak sëñ Abdul Xaadir ba noppi amub cër bu ma séq ak sàcc bi ci diggante yaari cër yi ci lay sukkandiku ngir tinu sàcc bi su ma xamut sàcc bi nag su boobaa sama ñeewante ci lay sukkandiku ba noppi jëfandikoo cër bi ma am sëñ Abdul Xaadir ngir tinu ko
su ma amul ci sëñ Abdou Khadir xawma sàcc bi su ma ci yemee su boobaa ñaan rek lay man moo tax président de la république li ñuy wax gracier loolu mooy tin la ndax benn mooy dafa am sañ-sañ ci nation bi ndax da koo jiite am sañ-sañ it ci peuple bi ndax dañuy ëpp peuple am kon ku sag njaboot tooñ te ngay boroom kër gi bu fekkee ne dëggu kër gi dal na ci kenn ci njaboot gi yow sa cër daa tiim ndax da ngaa yilif kër gi mu tiim ndax da ngaa yilif njaboot gi kon sañ ngaa dox ci diggante bi tinu ci ñu tin kooka kon loolu mooy tin mu des ragal nag mooy lépp loo xamante ne nii nit aw fitam attanu ko rek su boobaa da koy jural ak ragal ca loola waaye nag ragal gii nag duñu ko dugal ci gox pas-pas soo ko bëggee dugal ci pas-pas rek di nga ko soppi lépp loo xam ne saw fit attanu ko rek su boobaa bu dalee ci yow da nga ragal ca loola suñ borom kenn du ko ragale ci sama fit da ko attanul ndax yàlla moom du gaynde dafa am xeetu ragal guñ koy ragale asalaamaaleykum wa rahmatullah bokki kippaangoog wàllu wolof noo ngi leen di nuyu di leen jaajëfal di rafetlu njañ su yu am solo yi fii tabbi saa yu ne tabaarakallah di nuyu bokk yëpp rek tàmbalee ko ci ñi fi xëy si tey ba ci bokk yi fi gont si woon démb ak sax ñi jotul àddu tàmbale ko ci sëñ Cheikh Baara ak sëñ Mouhamed Abdoulaye Sall sëñ Massamba Seck sëñ Laay Ndiaye DSS TV sëñ Abdoul Khadir Kebe sëñ Babacar Diop sëñ Cheikhouna Lo Ngaabu sëñ Babacar Mbaye Ndaak sëñ Cheikh Anne sëñ Bakke Jang ak bokk yi jotu la addu yëpp tabarakallah di jéggalu gëj addu waaye nag teewul saa yu ne noo ngi bind ak a déglu yaakaar naa mbind moom saa yu ne yéen a ngi koy gis xanaa dellu si rek ci ay gandiku ci lenn ci njañse yi waaw xam naa bokk yi woote ñooy dagg ndéggat yi day def booy sottandiku rek bay bëgg a kii rek booy enregistré bay bëgg a jeexal rek waaw am ku tàbbi bu ko defee day daal di faxasu mbaa mu far bi sëñ Cheikh Bara di lim ci wàllu bër ba di ci joxe ay niral wala ay misaal am na fu mu waxee ne bër yi ba joxe ci ay bër yu bari ay noppalu yu bari daal sama xel nag daa dajoon ne am na geneen nga gis ne wolof saa boo tudde baat rek moo xam da nga koo tudd ngir njuumte wala nga jublu ko ca soo ko xóotalee mën naa tekki mën naa firi yeneen i waat bari yooyu mu wax am na it fu mu firee foo xam ne mënees na koo firee ay mbër yu bari nga ne bëri yi boo ne bëri yi mën nga cee jublu ay mbër yu bari nga ne bëri yi waaw loolu gendikoon naa ko ci tëggatam gi gee ci kaw sëñ Massamba Seck yi dégg naa fu muy waxee ne jote maanaam joote ci jote la jóge ma jàpp ne day yaari baat yu jege mbaa yu daje ci dara wala jege sax ndax li may bëgg a wax day mel ni bu boobaa du daje ndax dama daf Serigne Saliou Mbacké radiyallahu taala anhu wa nafaana bi dafa am benn philosophie bu mu maanaam aw gisiin bu mu amoon ci mbir te da ko daan wax ba ñi ko jege woon xamoon ci moom loolu da daan wax ne jote mooy jiitu joote
di ci wane rek ne nit balaa ñëw di la wax ay soxlaam ak i jafe-jafeem day fekk booba ngeen seqoon ko daal nga xam ne ñëpp nangu nañ ne loolu da ko daan doxee ñi nga xam ne daana jëflanteeg ñoom ca démb lim ci daan daj nga xam ne seeni waajur wala seeni maam wala am na daal ak jote gu jiitu ngeen séq dara daana ca feeñal loo xam ne du ko moo daan gën a fës ci feeñalu ki nga xam ne daa xëy rek ne xës ci kawam waaw léegi nag bu fekkee ne maanaam moom seetlu nañ ko muy jote mooy jiitu joote day mel ni jote mooy jaxasoo akuk jëflante akuk daje ak waaw añse na ngeen ko xamee rek joote nag di mbir mu gaar nit ki muy lu ko dal kon damay jàpp ne yaar yi mën nañoo bañ a bokk foofu ba tey di jaajëfal sëñ Cheikh Bara Fall ci tontu yooyu mu doon tontu ak leeral yu am solo yooyu ci li Laay Njaay doon laaj muy waat yooyu muy yaakaar ak barke ak njort ak yi ci aju waaw njort xam naa loolu mu ci wax moom leer na nañ xam naa noonu la njort demee ba mu des njortul ma njuug njortul ma njuug rek moo beru di njortu lu wér njortul dëgg nga xam ne njortu la lu ko leer njortul ma njuug nga xam ne saa bu ko wolof waxee rek li ngay wax dootul njortul kese waaye lu la wóor la waaw kon njortu noonu mu ko waxee noonu la demee ba mu des njortul ma njuug ni ngi noonu it ci wàllu yaakaar waaw yaakaar it noonu mu ko waxee tabaarakallaa leer na nañ léegi nees di déggee li ma ciy dool rek mooy nees di déggee li wolof naan ku sa yaakaar tas sa fit dëgër ku sa yaakaar tas sa fit dëgër ndax day mel ni ki nga am yaakaar ji nga am ci moom moo waral neexal geeg kapp-kappal geeg raay geeg yooyu waaye boo demee ba mu wóor la ne maanaam li defe gi nga defe ne dana la jox yaakaar jooju nga am ci moom moo waral lewet geeg neexal gi waaye dañoo xam ne bu la wóoree ne dootu la jox moom boo koy waxub safaan mbaa yi dal ci kawam sax moom da koy bett waaw loolu lañ jubloo wax ne ku sa yaakaar tas sa fit dëgër foofu it bëgg naa mu dikkat fi bu dee ci barke nag ak cër moom itam li mu ci leeral tabarakallah am na solo leer na nañ ñi xanaa dollees ci rek cër dana doon loo xam ne day taxawaayu ak may nga xam ne du lu ñuy gis maanaam cër dafa am bu ñuy làmb di ko daj muy nit ki ay cëram nga mën di ko tudd benn benn am itam cër boo xam ne yaa ko am ci nit ki loo séq ak nit ki la wala loo jëflanteeg moom ba am ci moom cër boo xam ne sédd na la ko boo xam nit ki la wala nit ñi rek ci waxin mu sédd la ko ba nga sañ ci moom lu ñëpp sañu la ñam ko séddul sañul ci moom mu sañ laa may sañoo na jàpp bàyyi ngir yow saña loolu ab cër la boo xam ne séq goo séq ak nit ki wala nit ñi moo koy jur mu am cër boo xam ne day mel ni yaa koy fàggu yaa koy dox di ko wut ci àdduna wala ci yàlla ba am ko nga xam ne sëb cëra am cër boo xam ne lu ñuy séddale la kenn ku ne war caa am dara ñu jox la ci sa wàll loola di cër muy sa cërub bopp muy cër bi ñuy jox ku ne ñu jox la cërub séddale ci waxin am beneen cër boo xam ne nit du ko xool di ko gis du ko làmb di ko daj waaye yàllaa la ko cërale waaw loolu lu yàlla di maye la muy cërub biir kon foofu it yaakaar naa loolu wares na ko ci dolli lu mel noonu it moo dal barke moo dal itam daraja waaw dafa am ci waat yi yoo xam ne doo ko firee rek lenn ndax da nga koy xool ci wet mu am ci maanaa moom da cay jekk lool man koo firi nga dem ci geneen anam mu yaatu ca lool xuus ca
moo tax benn baat bu faagaagal nga xam da nga koy firi mu boole lépp léeg-léeg day jafe ndax barke moom léeg-léeg danañ ko wax te jublu ci ay doom, jublu ci alal, jublu ci daal yoo xam ne ay xéewal. diw ku bari barkel la amoon nay tool, amoon nay kër, am mbooloo mu bari, loolu dañ ko firee barke. barke it danañ ko firee mayub biir, maa ngi ñaan ci barkeb diw, waaw ci barke nga xam ne ci barkeb nangam nga xam ne léeg-léeg sax kii giñ barke diw lay wax. barke boobu barkeb may ak luy niru ak may ak barkeelu, gisoo sax ñaan barkeelu ak fee wolof naan barkeel. barkeelu moom looy sàkkoo tëbboo dolli koo ci ku ko am wala kuñ ko yaakaare, te loola mbirum biir la, du yi ma njëkk a wax ni ki ay kër ki nangam, du yooyu, yeneen la. barkeel nag day mel ni kër yooyu ak bagage yooyu yi mu sax fi tey yokku tey nangam, yàlla na barkeel maanaam nga muurloo ko. yooyu yëpp fi ne ay maanaa la am ci biir. waaw mooy daraja ci tolluwaay, daraja ci may, daraja ci jëm. waaw ndax da ci am yoo xam ne nit ki buñ koy tudd ci nit ki lay dellu, maanaam du caage ne ki koy tudd moo la koy jox, yow yaa koy am mu sañ ko tudd. mi ngi mel ni weg googu mu doon wax wegu fi ne du caage ne nit ñee la koy jox, yow yaa koy jox sa bopp. bu ko defee mu jur ci yow ak wegeel. waaw kon luy ne ci nit ki la, lu muy fàgg, waaye du nit ñi ñoo ko koy jox, day ne ci moom. bu ci newut duñ ko mën a jox, moo tax bu weguwul rek yoo su ko mën a weg. waaw yooyu ay sew-sew yu am solo la yoo xam ne tabaarakallah ñoo ngi jaajëfal bokk yëpp. olof it daa am yaakaar ak yaakaare. yaakaar ak yaakaare. yaakaar yàllaa ca jiitu ak ku la féete dafa yàlla ak koo jàpp ni yoro sa jubal. yaakaare nag da nga yaakaare ni kii de yaakaar naa ni su ma demee ca moom la ma fa yaakaar su ma fa àggee dana am solo ba nga fa fekk du am solo. loolu mooy yaakaare naa la ko nangam li moo tax jóg yaakaare naa la ko, waaye yow laa yaakaar bu wér ku ko def ci lu jëmul ci sa digg ak yàlla baa nga teg nit ki dox sa diggante yàlla. yaakaar joojee bu tasee yow yaa ko teg ko atul, waaye yaakaar moom bu wéree du tas. yaakaare rek mën naa tas, waaye képp ku yaakaar yàlla baa nga yaakaar waaye yàlla joxal di nga réer la yàlla. ni ki sunu waaj yi jooju yaakaar tas boobu, loolu mooy yaakaar ju dëggu ji. yaakaare nag des ko def bindeef yaakaar ja tas, ndax la yaakaar ci mën na ñàkk am, la ko yaakaar wala mën na ko ñàkk def. kon da ngay jël baatu yaakaar teg, jël baatu yaakaare teg, jël baatu yaakaar jox ko bindeef yi, jël baatu yaakaar jox ko yàlla ak waayam ya. waaw kay jërëjëf sëñ Massamba ci leeral yu am solo yooyu ngi ci dolli tabaarakallah. wolof day wax jenn wax léeg-léeg te jublu ca ñaari maanaa wala yet, dara jenn wax ji am maanaa yu wuute. terewut nag li nga wax lu yenu maanaa la, lu wolof nangu la it lu xel nangu. ndax su fekkee ne jote da di ab safaan te jataay bu amee fanq joote ja ba du am, su boobaa jataay mooy war a jiitu joote. lu xel nangu la, lu yenu maanaa la te lu wolofe la. waaye teewul nag lees daa wax la waaye tamit jote du caagee ne daje gu metti rek lay tekki. wolof day wax jenn wax, loolu sax jàpp naa ne moom fii danañ ci xam dara, benn baat bu yore maanaa yu bari ba léeg-léeg sax baat bi am safaanam. jote wolof da koy wax jublu ci ab safaan. yéen ñaar lu ngeen jote? ñoom ñaar dañoo jote, kon jote foofu leer na. léeg-léeg jote dikk te du doonum safaan, doon luñ nangu, doon lu am solo. góor ak jigéen ñuñ boole ñu war a sëy, dañuy laaj ba xam ñoom ndax jote na ñoom déet. ak ci yeneen i mbir maanaa ak jëflante ko daje
dana dikk di doon ak jote te du doon joteeg safaan moo tax ñaari maanaa yëpp yenu maanaa ñaari maanaa yëpp teewut nag wax jee laa daa dégg waaw terewut yaari wax yëpp mën naa dox tabaarakallaa li nga wax it leer na lool te tabaarakallaa xel nangu na ko. bu leen dañu ubbi bunt boo xam ni baat yi dañ leen di jéem a delloo seen cosaan baat bu ne baat boobu jur mbaa fañ ko yette da nga dégg olof ne botti boo ko déggee rek am na fu mu bootu woon ñu jural botti gopp botti da nga ñu jural botti ak gopp botti ak botti ba fii njur wala botti ba fii njur wala botti bi am gopp waaw kon botti saa yu amee rek boota jiitu botti waaw yooyu nag lu jar di waxtaan la nga ni waaw botti njur fu mu bàyyi ko nga di supp gee moo bootoon ñu bott ci ak jur wala supp gee moo bootoon ñu bott ci ab gopp waaw dégg nga bu dee botti rek genn garab moom gudd sump waaw kuru yéer moom bant ba lay doon wala dàtt ba gën ak yéer gën noonu waaye bu ñu nee botti rek da ngay jël sump ko moom su ko defee rek baat yooyu dafa ne am na boot ci nit waaye boot ak jàmm wàcce jàmm la ñuy wax waaye kenn wax boot ak kenn wax bootal botti kenn wax nit waaw am na wax boota jàmm olof laa leeru baat bi dafa am foofu boo koy dugal ci làkku olof da ngay xool fa mu taxaw moom ci boppam nga seet la ko fa tax a jóg su boobaa dafa am nu muy taxawee ci làkk yi wax naa la ko moo tax ma ne dafa am baatu boppam la bu mu jagoo boppam wolof bu ne jottu na njottul ma njuug jëmmi jottu taxul muy wax kóolute gu ànd ak xam la ci jublu kon loola day jéggi jot maanaam bu ñu indee ci làkk wolof rek tekkee ko ci làkk wi njortul ma njuug du njortu waaye kóolute gu ànd ak xam gu ñu waxee ci waxiinu maandu ca borom la mu wax xam na ko waaw sëñ Abdoulaye su ma jëflanteeg moom ci lu leen nañ ni lu ma wóor sëñ Xaadim ñëw ma ne ko jortu naa ne sëñ Abdoulaye def na ko ba noppi de man li may wax xam naa ko waaye baatub jortu googee ca njortu la tekkiwul làmbatu xel ba sa xel daj rek la mu jàpp nga jàpp ko waaye ci xam la tegu waaw su boobaa nag faaw ñu xool tàqale yaar yi noonu laa ko leerale ci bu njëkk ba moo taxit ma bindee ko noonu waaw sëñ Masamba waaw xam naa nag day bokk ci aw làkk léeg-léeg di ko bañ a xatal ba mu ëpp waaye itam di ko bañ a yaatal ba mu jéggi dayo lu ci ne day mat a sóoraale moo tax dékkërle ak gam-gam léegi méngale léeg-léeg muy jafe maanaam du caagee ne ñaari way dencante buñ leen boolee rek deret daa war a tuur atte bi ñuy atte ci ndax jote nañ ab jeeg ku ma sa jaar kër diggante biñ leen boole bu njëkk loola lañ ciy jublu waaye du caagee ne rek tuurug deret ci ab jànq wala yu mel noonu loolu am na neneen nuñ ko tuddee waaye booloo gi rek ndax liñ ci jublu daje googu jote gu njëkk googi day am atte buy mën a dox seen diggante boo xam ne fi ne bu fekkoon ne da ngaa waxoon ci jigéen bañ d'accord ba nangu yëpp ginnaaw bi nga gis doom ja ne da ngay wëlbatiku ci doom ja su boobaa jote googu yi la ñuy laaj waaw moo tax du caagee ne soxlawuñu deret ju tuuru rek waaye daje googu seen diggante jote googu lañ ci jublu waaw du caagee ne joteeg safaan la deret du joteeg safaan de kii joteeg waaw xam naa daal
xam naa mën naa gën a yaatu daal laa bëgg a wax. ok jërëjëf tubarkalla xam naa léegi baat bi ci ni mu tëggoo ci làkk wolof dafa am jort goo xam ne nit ki da koy rabat cim xelam ba tënk ko def ko ak dëggam te yegg seegul mu am njort loo xam ne dafay tegu ci ak xam waaye day doon xamuk biir ci mbir mu yegg seegul waaye gëm gi ak xam gi moom am na su boobaa ñàkk gi mu ñàkk doon mbalaanum biti tax na mu ci doxiinuk maanute tudde ko ak njort boo xoolee ci lii nga bind ci kalla isa balaqati taraqi wa qiila marraq wa zanna annahu alfiraq maanaam aji làcc ji ña làcc ba àgg ci lasar ñuy lastee ngir delloo ko ci coccam ca ña ca cocc ba ca coset buñ dikkoo ni tey du tax ñu àgg ko ci mën koo yóbbu ci cëtëng ndax bisub làcc tey tàqalikoo am na faw mu ne këndëng kon ñoom kay ñi ngeeg seen njortu waaye kiit am na njortu gis nga ko ñoom ñi ngi rabat ci seenum xel ne làcc gi mën nañ koo génne yóbbu ko ci cocc mu doxi soxlam waaye aji lasar jiit moom ci boppam njortul biir li mu gis te mënu koo wax ke am na ci yaqin ndax ubbi nañu kiiraay yi xam nañ ne tey bisub tàqalikoo la su boobaa moom xam na ne ci këndëng la jëm kon njortam lii du ko ndax mukk ci àdduna ndax këndëng nga ne mu jàkkaarloo waaye ñiy last di yóbbu ci tocc ñoom gisuñu ko moo tax gis nga ko moom mi ne lasar xam na ne ci këndëng la jëm ñi tiim ki ne lasar it ñi ngi jot ne dinañ ko yóbbu ci cocc ñaari njot yi daje waaye kii moom xam na ne moom tey moom bisu tàqali ko la waaw jërëjëf xam naa bu ñu indee baatub jot teg ci ndolleenu muy jote bu ñu indee baatub jot teg ci ndolleenu aay muy jotaay léegi ab jotaay mooy foo xam ne manees na faa toog ak nuñ fa toogee ak lu leen tax a jóg kon man ngaa bokk ak nitub jotaay ca du ngeen jote dara léegi jot bu ci ndolleenu edalee mooy séq gu dox ci diggante yaari nit mooy jote buñ ne am na lu ñu jote ñoom ñaar li ci ëpp wolof rek jubluwu ci maanaam luy doxuk jàmm buñ ne ñoom ñaar day xawma luñ nekk waaye am na luñ jote de waaw bu amee rek am na lu ko tax a jóg léegi joote nag day taxawe ci lépp loo bëggoon ak gën a jekkam ak gën a baaxam faf nga am ca lu gën a yées moo xam lii la moo xam fii la moo xam kii la lu yées la cay toppaat la nga ca doon bañ nag loolee bu dikkee sa jëf ja ak joote la nga ca gis mooy njoote li kon gis nga ko loolu daal man laa ci mën a leeral kon lépp loo xam ne amoo ca la gënal nga bëgg caa amuk jublu ngir soppi ko faf nga am ca lu yées la ca nekkoon su boobaa sa jëf joojee ak joote la nga jàkkaar lool nag mu yées la nga njëkkoon a am loola njoote li la salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Baara maa ngi leen di nuyu bu baax alhamdulilah xam naa ne ku suñ boroom may nga ci buntu leeral yàlla na yokk sëñ Cheikh Abdou Ka bi muy
leeral lu jëm ci wala sax da doon gendeeku booba ci ay waat yu fi jotoon a jaar ba agsi ci njortu la nga xam ne dañ koy tudd léeg-léeg di ko askanale ma njug xam ma njug saaxo la xam ma njug meneen daa ma njug saaxo mu ma xamoon te ma xoromoon lool loola wolof yi dañ koy tuddee njortu te fekk lu wóor la mu mel ne foofa nag bu dee ne wolof day jëfandikoo foo xam ne nit dafa am lu wóor mu fay jëfandikoo baatub njortu day mel ne kon loola da ca niroog arab rawatina ci biir alquran daa bari lool ci alquran ay warab yoo xam ne baatub njortu lañ fay teg fekk ne booba maanaa yaqin lañ ci jublu mooy lu wóor lañ ci jublu loolu nag arab mooy doxe noona gisoo suñ mbokk jinne yi nee nañ ñoom wa inna zananna an lan nu'jiza allaha fil ard nun am nañ lu ñu wóor ne maanaa mënuñu te yàlla ci kaw suuf si gisoo baat bi jëfandikoo zananna waaw boobu loolu rek laa jublu woon a wax waaye may diglo su ndégget yi nga xam ne ay waata ngi ci biir yoo xam ne yépp rek alhamdulillah dama daal di jural sax man ma daal di jéem a xool nu may def ngir jéem koo tënk ci ay bayit waaw soo ko xoolee bu jubut rek nga daal di ne ma jubut. jërëjëf sëñ Karim lii kay wax dëgg yàlla amuñu ci lenn luñ ci kii waaw aji laaj ci jinne aji laaj ji lottu ba faaf ne lasar ña ko wër bëgg lool mu ne cocc ne gar xam naa gar yaa ngi ci jublu aw rab waaw jël leen ñoom te nga xam ne toset ba ca cocc amuñ pexe lottu xanaa gëm yàlla mi gën a muñ waaye moom mi ñu wër li ko wóor te amul sikk mooy ci këndëng fa la jëm ne jógul waaw mbind mi rek la ñuy soppi waaye rawatina këndëng ji de ni nga ko bind sax moom daa mel ne moo gën a wér sax mbind ma ca kaw këndëng ji waaw noonu la de waaw ndeysaan waaw kii man la de xam nga ni nga ko waxee noonu la amee sëñ Abdoulaye wax gën na koo firndeel damay wax ne yaari jortu yi dañoo jël genn jortu gi tëgg ci kóolute goo xam ne dafa ànd ak maandute mooy wax joo xam ne am nga ci loolu leer waaye ñàkk gi mu ñàkk a egsee gun tax na nga làqu ci toroxte ngir bàyyee ki nga xam ne xam nga ne lépp moo ko moom maanaam loolu wax ju doy waar la fi mu toll nii buñ ne jottu naa ko njottul ma njuug la mooy du sikk mukk faaw dana am waaye nag baatub dogu la nit ku xam di daw waaw loolu rek laa jàpp ne moom lañ ci jublu waaye loolu moom fees na lool ni nga ko waxee ci téere bi waaw fees na ci lool léeg-léeg nga gis jot loo xam ne sëriñ bi mi ngi koy faral di wax ci aziru mahal abrari ayna aziru waaye nag wa zannal ida anni hunaka aziru maanaam maa ngi dox ànd ak tànnee fi suñu borom yi subhanahu wa taala diir li may dox waaye nag ñi may yóbbu moom seenu njortu wuute na ak man ci yoon wi may dox kon gis nga ko muy fëlxoo gu ànd ak réero waaw maanaam asiru mahal abrar ayna asiru
wa sanna al ida anni hunaka asir maa ngi dox ànd ak tànnee fi waaw ay sant la waaw asalaamaaleykum di siyaare ñoo fekk ci bunt bi ñu war ko àggal ñu ci biir sëñ Mbàkke jàng sëñ Babacar Calluwaar waaw aw toor benn li ma gën a jot daal mooy toor moom bopp français bii moom toor la boo xam ne maa ngi jot ne ci la wolof bi di jóge tekkiwut nag ne français dafa gën a rëy wolof wala wolof dafa gën a rëy français waaye dama ko yaakaar rek aw gi nag mooma ci jaaxal ndax ñaare santi waat yi bu dee yu doxandéem ñaare ba lay gën a doon wala mu jëm ci ga rawatina ba lay gën a doon nag bu dee ba lay doon sax bu dee baat bu ñu yett nag ñaare baat bu bees gë wala ba waaye bu dee baat doxandéem jë aw santam fa lay gën a jëm bu fekkee nag sant na wë kon damay jot ne xaw na ko kii waaye nag bëri na waati doxandéem yoo xam ne santuñu noonu asamaan si ak doonte am nañu bëgg a dindi asamaan am ñu bëgg a dindi jamono ji asamaanu waaye daal toor moom yaakaar naa ne lool ci li ma yaakaar ci tubaab la jóge français sëñ Babacar tam lim doon wax ci lu jëm ci baat bii di joote moom yokk joote xam naa lim ko génn bariwut waaye jort naa lool ne wala boog baat bu nangoo taxu jóge foofu la def na joote yokk na joote waaye def nga njombe danañ koy wax waaw waaye joote daal mooy lor rek mooy lor aw ay loraange wala yooyu daal dégâts mas na ko doxal yóbbu ko ci leneen mas na ko baax xam nga de dañ ko gën a xamee foofu rek waaye war naa mën a def daal